Ah, boy promoteur, na t'inquiète pas yow tamit. Kus ak gàttaayam boobu. Tànk yi dañoo cëkk. Jëli bi ma ko ndara daan ku gaawul doo ko gis laa la wax. Gis nga sama combat ma Kus su jeexewul dóor mu daanu. Mbot lay jeexee wala tekkum biir. mais j'espère que yaa ngi waajal bàkk bu bees pour ambiance supporters yi bëri nee na sa touche moo leen fa indi soo bàkkoo ba pare rek dañuy jël seeni bagage ñibbi. Ne t'inquiète pas pour ça. Bii pap bàkk bu bees tàkk lay daje si paquet. Ci ver. 1, 2, 3, 4, 5. Waa xaali sa compte bi yéex na de. Bàyyi sa baat bi ngay diri xaali. 12, 13, 14, 15. Eh xaali xoolal xaali je suis pas ton égal hein. Laju suluhu, mbaa jàmm la. waaye dimbali ma nga ma ay jàmm la. doo compter normal nga mel ni kakatar buy compter nii. na gaaw yow tamit je suis un pauvre vieillard. tu veux me tuer ou quoi. Laju suluhu, Kus moo la ëpp doole de. damay bañ mu duma la de. Ne t'inquiète pas mon ami. Kus moo ma ëpp doole waaye maa ko sut. na ku nekk utiliser sa avantage. naa ko kong ba boobi néewi. waa alaaji xaali sa mbër mi lu ma koy toggal reer tey. toggal suppu ndumbe. suppu yeelu mbote bu am pombiteer. nijaay waxuma la de xaali laay waxal mooy sa manager. Ndumbe, toggal fonde. Ih fonde. Quel idiot celui-là. yow dinaa entraîné ba sonn di naan ay fonde. barki sëñ Ngàcc Faal bu toggee fonde duma ci guux. Laju suluhu, tey fonde la de. waa dina leer. barki sëñ Ngàcc Faal laa lay waatal de. bu toggee fonde guddi may ga laay reere. mu ni déedéet kay. wala forox caaya. yéen duma leen tontu sax. xaali xaaral ma jël poids bi nga compter. 26, 27, 28, 29, 20, 30. ii xaali 20-30 fan la am. xaali ndekete ni laar nga. maa xallaa jàngal nga bañ. asalaamaaleykum père yéen a ci kawam. mais père sa combat bi ak Kus est-ce que xam nga ne dëkk bi yëpp moom la ñuy waxtaanee. mais c'est normal mon fils. man star laa yow tamit. mais j'espère que avance bi ñu la jox yaa ngi ci lekk yàpp di naan meew. merci mon fils ndax nga ñeme ko wax. sa yaay de nee na fonde la may toggal reer. lépp ak seytaane bi taxaw sama wet. fonde père ak sa entraînement yu metti yi waxuma la loolu mais père yow est-ce que yëg nga Kus lu mu def ci 2 derniers combats am yi. lu mu def. mais père Kus ñaar ñu mujjeel bëreel victoire yëpp dóor mu daanu la de. kenn ki bi ko dóoree mu daanu la perte connaissance ba léegi mi ngi dans le coma hôpital Fann. hôpital Fann. mooy hôpital bu nekk côté université Cheikh Anta Diop. voilà exactement père foofu la keneen ki moom malheureusement amul sens bi ko Kus dóoree dafa daanu fa la jaaree faatu. faatu yàlla o. waaw waaw dee kay ma nga àllaaxiraa de. nijaay bu déglu Malick de ancien combattant musul ragal. yow yaay suluxu njaay yow fitu gaynde njaay. j'ai attaque j'ai cogne et j'ai gagne. xaali du ma wax na dëgg de yóbbu ma. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.